am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko ma tax ma xam ni ku ne am sa jikko kon baax na sa plat préféré laal jóge léegi après nag am na beneen bu ko dàkk nag xam naa loolu dina neex. jigéen ñi yéen a bëri pexe. yéen. non ñun lañ am di. waaw baax na maa ngi xaar sa surprise. baax na. amul benn problème. jërëjëf jëm ci biir. loolu neex naa dégg. Me and you for life, babe. Xamal ni maa ngi ci sa wér muy tawa la muy naaj ma fee xamal ni maa ngi ci sa wér me and you for life, babe. Xamal ni maa ngi ci sa wér muy tawa la muy naaj ma fee xamal ni maa ngi ci sa wér bébé tay daf may gane saa yoo demee say vocal dama koy dégluwaat di dee du ma xool kenn ndax demu feneen di xooli keneen mais bëgg naa nga xam ne yaa fi ne waaw mbëggeel dafa diis ay waay dafa bëri doole yaay sama aljana waaw waaw yow la yaay sama aljana waaw yow la yaay sama aljana waaw yow la chérie me and you for life, man. Xamal ni maa ngi ci sa wér muy tawa la muy naaj ma fee xamal ni maa ngi ci sa wér me and you for life, man. Xamal ni maa ngi ci sa wér doy benn yoon suma amoon avion tey ma may la ko dina dawalal foo bëgg ñu dem fa lii su la doyul xaw ma lu lay doy bëgg naa la yaay faaw ñu ndeeloo sama séeréer ma leen gënal dama leen kóoru soo na wax wuy yooyu mbëggeel capitaine lu borom du yaa ma teral yaa ma sigil fu ma jaar ma di la bégal xale be yaa ma leen gënal dama leen kóoru soo na wax sama séeréer ma leen gënal dama leen kóoru soo na wax wuy yoo mbëggeel capitaine lu borom te bu fukki ngay ne war am ragal du ca naan fit wa day maas sama bébé ma leen gënal dama leen nit ak jikko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante
lu nekk doonu neñ ko mais dafa xëy bis ñëw moom daal àdduna bi yëpp nelaw la ko jàpp nelaw suba nelaw ngoon sama photo yëpp da ko tëdd ba mu noonu nag ndax yow fan yi bëgg ngay nelaw de lu la daal ah na fi yow léegi damaa gis dangay toog di nelaw di tëdd di nelaw di jayaxu di nelaw yow waañ wa sax boo fa nekkee yaa ngi nelaw na fi mbaadu dañuy bëgg a tax sama yaakaar di mais booy man nga ko ñëwul terrain gain du la gis non bu wax loolu ba booy dama lay wër dëkk bi gain mais booy pour ma teg la bët leneen la non bu loolu mooy loolu billaay man xam nga awuma ci damay am peut-être da nga am xaalis gain temps dama lay dégg la bayal loolu bu leen saa dama lay soxla sama gaale gain xam nga saa damay fees bëgg ñuy partager booy bon dëgg la mooy loolu mais oui ça fait l'occasion na tey ñu waxtaanaa ci la affaire pas bi gain parce que waaw ça fait ci lan noonu waay booy yow bàyyi sa xel bi nga koy waay affaire aar ma doon wax gain nga léegi may jóg ci place yow kon yow bàyyi ko affaire paa ba léegi nii bàyyi yow nan laa koy bàyyee nee naa la booy aar bi dama ko bëgg gain jàppale ma ci paa bi mu jël ma place am may jóg dëgg ma wax la aar bi mun laa yóbbu fenn fa Tata sa yaakaar si lan moo la dal sa nelaw yu rëy yi laa xamul lu ko waral man dara dalul dara dalu la nga bëgg nelaw nii rek kottu lal rek ah man de tiit naa ci sa nelaw jaaxal na ma de dara dalul da nga am envie nelaw rek di nelaw dara mettiwul ah kon alhamdulilah damaa gis nga ñeme saal bi ak lal ba rek fu la fekk yaa ngi nelaw waaye bu fekkee dara dalul baax na jógal bàyyi loolu ta nga boole ma ak sa père booy waaye moom bu fekkee man la rek moom mënuma laa boole moom vraiment mais booy lan moo tax ngeen mënuma boole sa père ndax man damaa woo kaay liggéey ma bañ ba pare bëgg kaa boole nit loolu mais ba ci la yow bëggoo liggéey man bëgg naa liggéey léegi boole ma ak moom mais léegi dama la sa bopp moo gën a yenu maanaa quoi mënuma kaa boole yow ndax damaa tere liggéey loolu méttiwul dinaa dem ba si paa bi xam naa place am waxal ko sama bopp dama lay sant di la gërëm sa teewaay fii si man mais tamit damay sant papi mi nga xamante si jumeau la ndaxte ku di njaag moom moo di njaag bu dul woon moom mën naa duma la mës a gis si sama àdduna sant naa ko gërëm naa ko vraiment mais yow kan moom sama mag la sama lépp la ba baax ci man gis naa loolu parce que wax na ma lu bari ci yow wax nga ne nit ku baax nga nit ku yaatu nga nit ku wàccee sa bopp nga te jigéen loolu léegi la ñuy seet si moom franchement loolu léegi la ñuy seet si jigéen ndaxte jigéen ñu léegi si bari nañ ñi nga xamante ni seen laayet dañ ko mettil dugg fii génn fii bëgg lii gis sa moroom am lii mooy loolu mais gis naa ne yow da nga wàccee sa bopp benn jour damay xool di xool statut ba àgg si statut papi man sax daaw ma lire statut am bon daan naa gis nii rek di romb mais jour boobu noonu bi ma la gisee si statut non franchement beneen affaire la bëgguma ko si woon a wax dara parce que su ma ko si waxee dara mu ne ma bon xamoon naa ne di nga wax sérieusement mais bon di la gis moom daf may neex trop. ci loolu ne ça va yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm bi sax ah man de dama ne woon naa ànd ak Jean ñëw fi waxtaan ak yow parce que fan yi sa comportement ca classe doy na waat trop
ndax man Nafi bi ma xamoon ak Nafi bi léegi non ça fait deux. Nafi classe léegi concentré tout maa ngi lay bàyyi xel bu maître bi di expliquer doo participer. Nafi lan moo xew changé nga de xam lan moo xew nag. Nafi comme ni ko Rita waxee rek ñun gis nañ ni Nafi bi ñu xamoon au début kafoore ci note yu baax yi participer classe ñun gisatul Nafi boobu. Nafi léegi da ngay toog di perturber buñ la waxee doo da ngay absenté doo xam sax lii li ñuy wax ak yow lii prof buñ la interroger doo xam sax looy tontu donc ñun bëgg nañ nag nga mel ni nga meloon nañu Nafi boobu lañ xam kafoore am na di baax di ñu encourager naan jàng leen ñun Nafi boobu lañ xam wala bu fekkee dafa am prof bu lay doxal sa école bi nga wax ñu ko te leer na ma ni wàdd la ndax jikko boobu moom rek moo ko fi yor ñu wax ko principal bi wax ñu rek bu ñu nëbb ñu ñoo bokk ñun ñëpp. Jeanne visé wu ci professeur yi parce que je pense que professeur yi amuñu temps boobu nekkul problème ay professeurs yu may doxaan genre dama toll ci moment yoo xam ni mën naa ni xaw na doy waar parce que umple wu la ni sama tata laa dëkkal ci kër gi. Mbadou. parce que sa kanam bi daf may jox kanamu Imam Ali. Imam Ali kuy kooku. Imam Ali benn indo la woon indo bu rafet sax mën naa ni indo boobu noonu génération ñi ko ci dàqoon bariwul moo daan ànd ak Darmendra ak Ndita Belly. ñooñu la xaw ma mais dinaa dem YouTube léegi xool luñ mel. mën naa ne de kooku soo ko gisee mooy gis nga sa bopp. Mbadou. sérieux. seet naa boobu bi nga fi toogee ba léegi lu ma neex rek nga may wax. du question dama lay wax lu la neex sax. mais yaa ma defal li ma neex ba tax na ma lay wax li la neex. ça veut dire. ça veut dire gis nga ne temps yombatul. absolument. ci jamono bii ñu nekk sax ba tax na gis nga temps boobu noonu nga ma accordé dama koo jël def ko xoolal du ma ne sax or dama ko def comme jumaa parce que bon dafa neex trop nit ki yëg la. mais li ma fiy dund ak moom dafa doy waar goo xam ne am naa préférence toog ci kër gi bañ a dem école pour que nit ñi di ko gën remarqué kon ni ngeen ko defee parce que yéen sax mën naa ne am na loolu ci remarqué ba tax ngeen ñëw fii pour wax ak man loolu maa ngi leen ciy remercier bu baax parce que seen gentillesse moo ko indi loolu maa ngi leen ciy remercier mais dama bëgg rek ngeen comprendre ma xam ne en ce moment fii nii maa ngi dund loo xam ne si doy na waar torop léegi looloo tax man ma am préférence toog fii di ko fi dund kenn bañ ma xamal dara am na lu ci jot a génn ndax yéen remarqué ngeen loolu mais bëgguma woon mu doon lu fés moo tax ma toog ci kër gi duma bëgg kenn di ko xam ak man. léegi yow xanaa looloo tax kon tey jaa ngi si woo. non sérieux. kon xanaa lu la métti woon démb war na la mën a neex tey. mën naa ne lépp lu ma métti woon démb neex na ma tey ndax sa jëmm ji. kon jeex na. mais tamit des na de. lu des. sa copain bi ba tey waxu góoma lu jëm si moom kooku lan la def. kooku bëgguma di wax ay waxam parce que mooy loolu daal. bëggoo di wax ay waxam. non non. lan moo tax. waaw moo tax mais dinaa continuer jàng bi parce que je pense que loolu moo gën waaw. Nafi man li may dund suñu kër moo gën a métti lu ma dund suñu kër moo gën a métti te fii ku nekk bu doon wax lu la métti kenn du ñëw sa école ndax ku nekk am nga lu métti la dund sa kër te yaa ngi koy nëbb mais ñun Nafi bi daan am moyen yu baax di góorgóorlu classe di jàng Nafi boobu lañ bëgg a gisaat te yaakaar naa dañ ñu promettre que ni danga mel ni nga meloon. incha allah loolu lay def parce que lu mënti doon dinaa leen si xool yéen ñi déplacé wu
jóge ba fi ngeen nekkoon ñëw fii si man. maa benn yoon ñu waxaat ci. d'accord comme te booba tey maa lay laaj bëggoo si wax du ma la forcer heure boo paree rek man maa ngi fi. d'accord parce que mooy loolu daal su ma koy fàttaliku li ma déteste l'idée de tomber amoureuse. si parce que les hommes utilisent les femmes en amour. d'accord gis naa ne da nga détesté loolu da dafay feeñ sa kanam booy wax bu mel noonu ok t'inquiète surtout pas heure boo paree rek. xamal ni maa ngi ci sa weer muy tawala muy naaj ma bee xamal ni maa ngi ci sa weer bébé tay daf may gane saa yoo demee say bokkaat dama koy dégluwaat tu es une femme fatale idéale tu vois. dinaa xool si yéen dikkaat ñu ànd comme niñ meloon foo bi kafreebe inshallah. xam nga ne bañ nga ko ba dama laa faawoon ci ni nga nekkee classe ni nga daan jàngee participer moyen yu baax na fi il est temps nga changé de ndax ñun boo ñu wanee jikko bii nii rek ñun dañuy xaw a jaaxle parce que xamuñu ko ci yow franchement parler daal moom su ma sañoon nga changé mel ni nga meloon ñun loolu lañ xam si yow. dëgg la mais xale ak nul yenn problème yi rek moo taxoon mais inshallah dina retourné wu ñuy ànd tout ça. am ngeen samay xarit yi. waaw baax na. ni tëj ko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko moo tax ma xam ni ku ne am sa jikko